léeg-léeg ñuy kaf noonu maa ngi moom ñuy wax suñuy wax sëñ bi jékki-jékki dugal ci kàddoom daan ne moom de Madiambal sax de wax dëgg yàlla dama koo gëj a gis waaw ba ñuy gëj a gise waaw Alaaji Baara ngi dund Alaaji Baara waaw te Alaaji Baara moom waaw 2011 la booba Macky faloogu ñu ne tekk ñun ñëpp xanaa di xaar déggante bi waaw mu ne ba ma koy gëj a dégg de wax na bis ba wax dat ba wax lañ ko gëj a déggante waaye loolu jërul andi waaye li wóor te wér mooy Madiambal ak sëñ Bass bi ñuy gëj a wax téléphone waaw booba Sonko musta participer benn élection ci Sénégal waaw loolu mooy li wér te sëñ Bass ma ko wax léegi nag liñ ciy déggee mooy Madiambal moom ñeme yàlla gi moom maanaam man xamoon naa ko waaye nag yaakaaru moo ne yegg na fi waaye ñeme yàlla geet nag wax dëgg yàlla ñett laa ci gis mooy ñeme na yàlla mën naa tooñ bañ na Sonko waaw lu tax ñeme yàlla gi mooy sos ay wax waaw teg ci kaw te du dëgg loolu mooy ñeme suñ borom waaw mën a tooñ mooy fekk jàmbur bi yàlla boo xam ne yow xamu gisoo ko déggoo ko séqoo moom dara nga mën ne problème sàngam téléphoné naa li réew mi rëy nga tànn ci kilifa gu toll ne sëñ Bass di porte parole yoonu murit ak ni mu toll nga ne maa ko woo waaye nag am na bu ko ñeenteel mooy ndof gi dinaa ko eggale mooy ndof ak Madiambal dinaa ci ñëw waaw dafa ñeme yàlla mën a tooñ maanaam dof bañ Sonko bu ci nekk dinaa la ko leeral parce que sëñ Bass waxut ak yow waxaanut ak yow nga ne sëñ bi nee na ma waaw te waxoo dëgg loolu mooy ñeme yàlla mën a tooñ nag mooy maanaam mën a fent wax ji mooy ñeme yàlla gi mën a tooñ mooy yoonu murit ni mu toll nga mën a jël seenu porte parole waaw wóor na leen li ma waxoon rek mooy man damaa xam Madiambal wóoroon na ko ne sëñ Bass ñii du ma tontu parce que xam nga nit koo xam ne xëy na dangaa natt ne aw man damay wax ne sëñ Bass li Madiambal xam mooy làmmiñam jaay na ko sëñ Touba ba noppi te du ko abbaat di ci faj dara loolu la Madiambal xam sëñ Bass amut Facebook amut ab seen YouTube amut dara loo xam ne maanaam mën na faa jaarale ay waxi boppam di ci dugal da koo natt ba xam nga xam ne bu ko dóoree foofu dina jàpp ne lii moom lu métti métti sëñ Bass du ko wax dégg nga du génn di ma tontu lii ma ci def nii maanaam xaaru ko woon daal maanaam loolu moo tax booy def defal la jub rek fii ne lii xaaru ko woon te lii bu ma fekkoon ca kaso ba donc maanaam wax ji mën naa raw ba ñiy gëm ñiy weddi noonu sëñ bi taxaw ci wax fekk dara amu ci waaye bañ Sonko gi mooy xam na ne lii muy wax même bu doon dëgg maag sëñ Bass a ko wax rafetul ci kilifa nga dugg ak nit moom ci néeg mu wax la ngay génn di ko waxaat waaye xam na ne wax ji ay waxi complot fexe ba complot ba nangam du am loolu rafetul daal waaye malgré que day taqal sëñ Bass day yàq derub sëñ Bass waaye comme que lii bu ko nit ñi déggee mën naa yàqal Sonko rek baal ma wax ko mooy wan ne bañ na Sonko ndof gi nag mooy Madiambal daa bindub téere ci Adji Sarr ak Sonko di wax ba weddi téere ba mu waaw lu mu waxee ba weddi téere boo nee 2019 bi Sonko amee 15 pour cent man maa gis ne waaw bu fekkente ne Sonko continué na am lii daal wóorut léegi nañ ko xeex nga xam ne loolu 2019 nga am idée bi nga ne 2021 léegi après waa ji violé na ñu yóbbu ko prison 2023 ma bindub livre di expliquer viol bi yow kay boo nettalee lii rek danañ xam ne sa pexe yii nga nas moo indi viol bi kon kay yow weddi nga téere bi maanaam intelligence su sax gëmloo nit ñi te mënut a wax ci biir wax ji ne man damay fen mënu ko te loolu nag gis nga fen yooyu ñuy fenal sëriñ si ne maa bëgg ñu ñëwaat ci mooy daa am ñuy fenal sëñ bi ci image am ñu koy fenal ci kàddu xam nga Idrissa Seck bi mi bëgg a dem ci Macky daa dem Touba toog ak sëñ bi fataw ñaari fan mu jekk-jekk dugg ci gouvernement bi looy wax ndigal la jëf Pape Diop bi mu demee jël affaire député bi bëgg a dem jox député bi Macky Sall daa dem Touba toog ak sëñ bi ñi fataw mu xëy suba jox député gi Macky Sall lu mu bëgg a wax élection 2019 bi Idriss Seck bëggee bàyyi mu sedd ñu ne non deuxième tour mu bëgg a bàyyi mu sedd daa julli ji àjjuma Touba ak Idi kañ la gëj a julli ji waat àjjuma bi dibi yoolaat tey dem foofa lijjanti ba toog ak sëñ bi après mu ñëw bàyyi mu sedd lu mu wax kon lu ñooñu ñu ngi fen Barthélémy Dias defut
jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info acti bës ñu wax rek ci révélation bu garaaw bu rëy bi nga xamante ni rek kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko jëmale ko ci rek kaddu yi nga xamante ni kii di Madiambal Diagne nekk journaliste jiite kër bi di Le Quotidien yëkkati woon na ko jamono yi ñu génn ci ginnaaw moom Cheikh Bara Ndiaye nag di chroniqueur bokk fële ne sew groupe Walfadjri bokk wala mu fay def chronique alxames bu jot ci ngoon rek ñu dégg ko moom kii di Cheikh Bara Ndiaye mu am benn révélation boo xamante ni mu ngi koy xamle ci lu aju ci kàddu yooye la nga xamante ni kii di Madiambal Diagne yëkkati woon na ko ginnaaw bi mu xamle ni kat 2019 bi nga xamante ni lii di élection présidentielle yi jàll na moom kii di Ousmane Sonko mu taxaw ci ñetteelu place bi maanaam 3e position moom Madiambal Diagne moo xam ne yëkkati woon ay kàddu ni moom moo woo kii di yor porte parole bu yoonu murid di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir ni ko kat kii ma gis di Ousmane Sonko bu fekkente ni dafa jël réew mit comme fii nga xamante ni fi la féete di ñetteelu place ci élection yi nga xamante ni moo am ci réewum Sénégal atum 2019 moom Ousmane Sonko mu jël ñetteelu place bu ngeen seetaanee ba yeneen élection ñëw day gën a am mbooloo te bu boobaa day attaqué li nga xamante ni rek moom mooy Touba ak yoonu murit ndax kat yitteem jëpp programme am bépp loolee la moom kii di Madiambal Diagne ginnaaw bi nga xamante ni yëkkati na kàddu yooyu la mu juróon coow lu bëree bëri ba ñu bëri ñi gëm ko ñi gëmuñu ko ñi jàpp ni sax dafa respecté wul ki nga xamante ni moom moo di xalifa général wala ki yor porte parole ba ci yoonu murit ndax yi wax nan nga ko mën a tuumale nit koo xamante ni moom xam na xel ni Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir àdduna du yàgg ba mu génn di weddi ni Madiambal Diagne li ma waxal du dëgg loolee moo tax moom Madiambal mu yàgg yëkkati yi la kàddu mu nekk loo xamante ni nekkul lu bees si Madiambal Diagne kenn ku nekk xam na moom kii di Madiambal Diagne bokk na ci journaliste yi nga xam wala journalam bii di Le Quotidien bokk na ci journal yi nga xamante ni dañoo nekk fii ci réewum Sénégal te toujours rek dañuy wax lu favorable jëm ci côté état bi waaye toujours it dañuy jël ay kàcc maanaam wax joo xamante ne du dëgg di ko tuumaal kii nga xamante ni rek moom moo di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom te loolee firnde yi feeñal na ko toujours rek moom Madiambal Diagne day yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal waaye journalam bii di Le Quotidien itam toujours day yëkkati ay kàddu yoo xamante ni ñeneen dañ koy démentir mu nekk ay kàddu yoo xamante ni dara booloo jee du ci doon dëgg ay kàddu yoo xamante ni moom Madiambal Diagne daf koy yëkkati di ko jëmee ci Ousmane Sonko waaye itam ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ci parti bi nga xamante ne moom moo di le parti Pastef bi nga xamante ni lii di état bu Sénégal dafa jël dogal sax ni dañ koo tas ci weer yi ñu génn ba loolee waral ñu topp ko ci yoon muy jàngat boo xamante ni rek day firndeel ni est-ce que kii di Madiambal Diagne ay waxam jaratina nit di ci door doomam ndax kat nit boo xamante ni rek toujours yow say wax ak say jëf day nekk ça fait deux maanaam dangay wax loo xamante ni nit day mën a génniwaat weddi ko moom Cheikh Bara Ndiaye nag nee na li tax mu weddi ji la wax mooy dafa toog ak ay nit ñu nekk ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir Serigne Bass nee na ñuy wax ba tudd Madiambal nee na sëñ Bass daldi ni Madiambal de bi ma koy mujjee gis booba jamonoy Serigne Alhaaji Bara la te kenn ku nekk xam na ni Cheikh Alhaaji Bara jamono 2011 fekk na mu jóge fi maanaam 2012 bi président Macky Sall di falu kon 2019 waxatuñ ko ndax loola booba fekk na kii di Ousmane Sonko waxagul sax waxi dugg ci politique dàkkagun ko sax fa nga xamante ni fa la nekkoon di impôt et domaine bay dugg ci politique kon loolee day firndeel ni wax bi du waxu dëgg maanaam Serigne Bass Abdou Khadir bi mu gëjee gisee ak Madiambal Diagne jiitu na Ousmane Sonko di dugg ci politique waaye moom Cheikh Bara Ndiaye nee na sëñ Bass yemul foofu wax na sax bi nga xamante ni rek moom la mujjee déggante ak Serigne kii di sëñ Bass Abdou Khadir bi mu mujjee déggante ak Madiambal Diagne mu ni ko sëñ Bara Ndiaye rek nee na wax na ma date bi ak bis bi waaye booba itam Ousmane Sonko duggagul sax ci politique maanaam ba 2019 di ñëw ba muy jël 3e kon mu nekk di daal loo xamante ni dañuy wax ne ndox du bàyyi yoonam moom Madiambal Diagne kàcc yi nga xamante ni yàgg na di ko kàcce ni ko fi Ousmane Sonko waxe woon ni koo xamante ni dafa wax lu amul ba ñuul ba mel ni pënu kon ñooñu jaralul ma tontu kon daal day mel ni rek moom Madiambal Diagne mën nañoo wax ni ay waxam jaratul kenn di ci dóor sa doom wala sax nga ciy commentaire ndax mën nañ koo tudde rek ku waxkatu lu dul dëgg bi jërë ngeen jëf Info Actu Buzz bi leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneen xibaar